asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu sama mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen def seen wàccuwaay bu baax a baax waaw waa ñi mami ñoo ñëwaat ak yéen nag doon leen présenté tey suñu caabu yàpp vermicelle waaw léegi nag teg naa sama diwlin damay ñëw tàng na bëgguma mu sens man diwlinu sens bëgguma ko léegi maa ngi ñëw rosi leen suñu ndawal waaw noonu diwlin bi tàng na après ma ñëw nag def ci nokkos bi may def ci rosi bi mu xaw a tuuti maa ngi ñëw léegi def ci nokkos bi incha allah sànni ko tuuti xorom léegi dama koy dëpp nii boo ko dëppee tuuti léegi ma ñëw def ci nokkos bi ma ci soxla pour rosi bi ok waaw comme ni ma leen ko waxee woon léegi dëbb naa sama nokkos mu ngi nii nokkos bi am na soble am na poivron vert am na poivron jaune am na laaj am na sedano am na oignon vert am na kaani am na pobar am na curcuma tuuti am na coriandre waaw mu ngi nii mooy persil chinois bi def naa ci samay épices yaa ngi noonu 5 épices yooyu laa ci def waaw ak poivron vert jaune rouge bi waaw léegi dama ci fas yéene mélange yëpp après ma def ci si nokkos ba mu doore nag ma soog a ñu def waaw ceebu yàpp moom day bëgg soble ak laaj rosi bi da ciy am importance bu baax laaj bu doy ak soble bu doy gis def li ñuy ñulub après ñu bu ñuy sóor ñu def ko si waaw comme niñ leen ko waxee woon léegi nag sunu ndawal doore na léegi dañuy fas yéene ñulub léegi dañuy ñulub def si ñaari pot ndox ak xaaj waaw pot ak benn parce que 1 kilo 500 kii dañu kii ndawal bi presque ñor na léegi moom dañuy ñulub waaw fas yéene ñulub léegi nekk nag teg nañ sunu vermicelle dañ koy saaf ba mu doore man nag bëgguma ba xaar ko ba mu ñuul dama koy def ba mu doore rek su doore rek incha allah ma jël ko fay sama fë ñu ko yëngal ba mu maase ñu ko yëngal nag léegi sunu ñulub baax na léegi nokkos bi desoon tuuti moom lay jël mottali ko pour sàppale kii bi sàppale nokkos bi waaw pour mun ko sóoraale ko yëngal ba mu maase sàppali yëpp ñam nañ sunu xorom ak yëpp waaw léegi fas yéene sóor sunu ceeb jël ko yëngal mélange ko ba mu maase jël sunu vermicelle sotti si ñëw yëpp boole yëpp nag mixé yëpp jaxase yëpp yëpp ba mu kii teg sunu gaz nag waaye léegi sunu merguez yi noonu ak sunu saucisson moom lañ jëloon pour lakk ko dugal ko ci four bi léegi lakk nañ ko ñor na noonu pour dañuy orner la léegi jekki nañ sunu première jekki ceeb bi presque ñor na tuuti rek suñu jeexee deuxième jekki fii ak 5 minutes rek 5 minutes 6 minutes rek après ñu yàq incha allah ceeb jaar na yoon macha allah. donc léegi seen crudité mu ngi nii am na poivron vert jaune
ak rouge, am na maïs, am na cornichon, am na oignon blanc, am na olive. waaw léegi nag mariné nañ ko, def nañ ci sunu aceto balsamo, def ci sunu huile d'olive, def ci sunu pobar. waaw ak kaani tuuti. waaw def nañ ci saf-safal bi tamit li koy kii. waaw seen ceebu yàpp vermicelle a ngi noonu, macha allah pare nañ. orné nañ ko, def nañ ci sunu crudité, def ci sunuy merguez, sunuy saucisson, sunu lépp macha allah liñ soxla woon yëpp def nañu ko. commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. waaw di leen sant, di leen gërëm, di leen wax nag bu leen fàtte di abonné ci sunu chaîne. waaw waañu mami. waaw sunu mbokk internet yëpp nag ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. tey nag plat bi nag fas yéene koo yakkal nag samay xarit nag wax dëgg yàlla macha allah. jàpp tëw bàyyi moom askoro ko man soxna Aminata Fall mu tonton Mamour Fall maa ngi lay yekkal plat baa ngi noonu yaay boroom. waaw sama xarit doom jëlal yëpp Khadija lay macha allah yaayu Aïcha nee ko plat tamit noonu. waaw bokk ko kenn at aw géey sama mag gi sama moo ko xol. waaw seen plat ngi noonu yéena ko moom bokk leen ko kenn. waaw macha allah dégusté leen ba mu neex leen yéena moom lépp seen ceebu yàpp vermicelle ngi noonu jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.